waaye nag géej bii du responsabilité Masamba du responsabilité Mademba responsabilité état nguuru Sénégal li ñuy naan teel na ndax excès guñu ndax nangam ak nangam ci bu naree neex bu waxee xeeñ fi ñu jëm nañu bàyyi seen xel bu baax ci fi ñu jëm jeunesse bi 70% des jeunes ñoo leen fal jeune boobu tey ñoo bëgg a jël gaal yi bàyyi dëkk bi lan moo leen bëgg a bàyyi loo parce que espoir bi ñu amoon waxuma amatul de waaye mu ngi wàcc ñi fi teew ñu ci bëri xam nañ man li may recevoir ci ay nit ci bëccëg ci bés bi dinaa toog di recevoir 10 heures ci suba ba 2 heures du matin 50 nit ñu may recevoir yépp ay jeunes lay doon lan lañ may indil passeport seen bi ñaanal ñu dañoo bëgg a tukki ma ne leen foo bëgg a dem mbaa du yoonu ndox mi mu noppi ma ne ko man awma ñaan ndox demal tàggu sa ndey ak sa baay mu ne ma bu ma leen ko waxee du ñu nangu ma ne ko sa ndey ak sa baay bu ñu la ñaanalul man mënuma laa ñaanal bu jël ndox ndax mënuma laa garanti li may toog di découragé loo ay jeunes ci bu ñu jël gaal kenn xamul lu mu toll lu mu néew néew bés bi dinaa recevoir lu ëpp ñaar fukk ci ay jeunes phénomène bi yàggoon na waaye lab bi am ni ci juróom benn weer yi waxuma musul am waaye yàgg na bi mu amee nguur gi nañu baral seen ndox nguur gi nañu gaaw ci seen ndox problème bi du am pour majorité assemblée falu leen problème bi du tas Sénat falu leen problème bi du tas conseil environnemental loolu falu leen jeunes yi ñoo leen fal bu ngeen bëggee régler problème mu réew mi da ngeen di régler problème mu xëyu ndaw yi du jël ay milliards ne def nañ nangam réew mi ñaata ci ay usines yu tëj lañu am Sonacos rek am na ñeenti Sonacos yoo xam ne liggéey Kaolack a ngi nii Diourbel a ngi nii Ziguinchor a ngi nii Dakar a ngi nii li war a tax mu dox du ay milliards yu bëri nañ ko doxal buñ ko doxalee lu mu bon 500 personnes 1000 personnes 2000 personnes nañ fa xëy ñun suñu dund Afrique benn nit ci biir kër mën na yore téeméeru nit benn jeune buy xëy yore këram yore waa këram kooku dina bàyyi fii loolu ne day dem bitim réew